tay nak buñu yëkëté bis bu toll ni tuddé mako té may doomu paaki di doomu jangin yaakar na né sagal ngeen ma ci samay biir mbokk waye sagal ngeen ma ci aduna bi yëpp ngeen bolema kenn ku nga xamantene def na lu nekk sa fenn muy fekk ndour sans frontière nekk sama mak mak mom ñu bokk benn mam sama mam bal djouf ca daga meñ ko meñuma ñu bolé ñu benn bis lolu nek na mbekté bu yaatu xamna né dina ñëwaat ci mom ñu tacc lolu waye nak di sante bu baax délégation bi nga xamantene om moli moko jité ñu joggé Dakar ñëw bu fi makoy sante mom om moli di sante Alassane Faye mi nga xamantene sama rak la di sante Fat Boy mi nga xamantene norvégien la mak mom def nañ plus de 20 ans ba ay nit muy jëlé fi ay nit di ñu ba Norvège lumay wax yeb ko ci lam xamna ci dara waye tamit ci bëral cant ak nuyo Mas Samba Fall Batti bi nga xamantene mom lañuy wax Mas Viera di bëral nuyo ak cant moy monsieur le maire Ousmane Boutiki makoy sant bu baax ndax bu téwé fi tay téwal na fi monsieur le maire Mamadou Dione waye di sant bu baax di bëral nuyo bu baax di ko balu ak muy sama jabar muy Aïssatou Pouy madame Fay makoy sant bu baax di ko gërëm ci taxaw bu nga xamantene ak jappalé bu nga xamantene mom makoy def mu dëkk Sakirak ñew biir kërëm biir paaki biir jangir ñew and ak man di séré safen ñu nekk ay mbokk donc mu ñëw ba fi samay mbokk tamit dina ko gëna présenter samay mbokk di ko sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax tamit suma fi fekke Pape Fay ñu xam ko ci yab ko cëlem dina ko sant bu baax gërëm ko ndax suma mag la tay bokk na ci ñima def ni ma mel waye di sant tamit sama rak Lay Diouf ma fi fekk ak bas bu yey am bi nga xamantene mom taxaw bu nga xamantene taxaw nañ ko ak Pape Fay mi nga xamantene bokk na ci ñi tax mu ñew bir fafen di politique ndax moma don fek ba sama bureau ci teugar gor gi kon Pape Fay ma ngoy sante di sante Pape Ndey ci bu baax di sante Youssou di len wax wa jangi man yobante rek lay moy ne ay président Babacar dafa nek ndaw mu nek ci bop équipe deful ñetti at daw fele ci Benteñe mu def fa exploit bu reuy yobbu jangene fuko ken fogul won donc ñaari équipe bi doon compétir ñong leen di sante jangene waye di sante AIC yi nga xamantene paki yépp di leen wax ne bu seen mbokk jité benn mbir muy président Babacar à travers mom may nuyu président yépp moy ñent président yi nekk ci biir tundu bi ci paki may wax ne nañ leen ko dolel nañ leen ko jappalé ndax tay ji ni xam nañ nawétan metti na metti bu nga xamantene dina jël lu mu am ak lu mu amul yépp diko ci def té yaakaar na né ñun ñëpp ñu jëlé suñuy dërëm suñuy ñaar dërëm mom dina mëna jël paaki mbala dina mëna jël in yop ko fu mu koy wara yop waye mbokk yi dañuy dem ci ay nawétan ñenti équipe am fi ñenti équipe yi am nak mu nekk lu nga xamantene lu sensible la ndax bo jeun bo mbokk dañu nekk ci biir mbokk kon ñenti am biir parki yeb nañ leen football te ko ci fair play bu nekké AIC bohoñ moy football wa jangi di japp ci bu nekké buwa bunung la ins foot wa jangi di japp ci bu nekké parki la wa jangi di jak ci ndax dañu bokk ben ndey bokk ben bayyi donc ñenti AIC yeb nañu xamné ñun la suñu biir ñu bañe histoire dañu xulo kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ne politique ño bokk nday ño bokk bay yalla dafa dogal ñi and ak Mamadou Ndione maire de la commune de Dias ñu gis ko ci li nga xamantene bëgg ak volontaire ak ciup bi nga xamantene nek na ci mom donc ñu leen di talal loxo di wax ne Mamadou Ndione kesse mënul défar Dias tay da koy défar and ci ku melni Ousmane bu ci ki and ci ku melni Ousmane Diogou Faye
Nous sommes tous les gens qui ont fait des choses. Remercier Nala Boubar, Sant Nala Boubar.